asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina mbokk yi abonné ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak di tasaare vidéo bi ak di dundal chaîne bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara yi ne ñu ngi koy sànku ci yéen mbokk yi tey dañ leen dikk ak yéen ci tegtal boo xam ne ñaare képp koo xam ne am nga ak njaboot danga ko yittewoo rawatina ni ñuy tuddee xale moo xam xale buy soog a judd wala parental ndax dafa bari ñuy jàmbar lool ñaare xale boo xam ne day faral di tiit guddi gi rawatina xale boo xam ne parental la wala liir boo xam ne ay fan la am ñaare ñu baree bari dañ koy nemmiku gis muy tiit guddi gi di jooy wala muy jékki-jékki di tëb ci nelaw ak yu mel noonu loolu nag lu ñuy tuddee umu sibyaan moo koy def umu sibyaan nag ay xeetaram la wala boog seytaane it da koy def ndax bu dee ci rab am na ci yoo xam ne liir rek lañuy jàpp yooyu bokk na ci lu ñuy tuddee béjjën loolu moom danañ ci dikkaat bokk na ci li ñuy tuddee wàlle nag ñaare su fekkee da ko jàpp nag da ngay gis loxo yi day mel ne banku mu banku gëmmu du nangoo nàmp loolu wàlle moo koy def wàlle nag boo ko yeexee xam mën na gaañ xale bi wala sax mu faat ko waaye bu dee comme tiit yi ma lay wax ni loolu ubbi sibyaan moo koy def wala lu mel ne seytaane daanaa la ci may nag tegtal boo xam ne yomb naa def lool da ngay bind bismillahi rahmaani rahim te mooy basmala moom ngay bind 20 fukki yoon ak benn bi nga def ko saafara benn bi nga defal ko téere baat mu takk ko ñaari soo ko defalee rek incha allah da nga gis mu daal di bàyyi bu fekkee nag dafa dëgër bopp nag xamal ne yu mel ne wàlle da koy def wala boog lu mel ne yeneen xeeti rab waaye li ci gën a bari nag umu sibyaan moo koy def nga xam ne boo ko defee loolu rek incha allah da nga gis mu daal di bàyyi ci kàttanan borom subhanahu wa taala ak ci barke alquran wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu